salaamaaleykum wa rahmatullah Touba Ca Kanam ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziare bu baax di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool di sant mboolem waa Touba Ca Kanam commission des finances sous commission gestion des fonds ñoo leen doon andil bilan financier bu mois d'avril li nga xamante ni moo jot a dugg ci compte Touba Ca Kanam ci mois d'avril ak li ci jot a génn li ci jot a dugg Touba lañ koy tàmbalee ci mois d'avril dugal nañ 56 849 100 francs du ñàkk ñu mën cee tudd jàmbaar yi nga xamante ni ñoo gën a fës ci collecte bi ku ci mel ne soxna Bintu Sarr dugal na ci 4 millions 50 mille soxna Mbayang Diom dugal na 4 millions 589 mille soxna Bintu Mbacke moom Serigne Abibou dugal na 5 millions fédération yoon daaru ci njiitalu soxna Seynabou Sène dugal nañ 1 million 2 mille fédération jannatu soxna Mam Marème Mbacke dugal nañ 1 million 321 mille soxna Fat Dia Mbacke moom Serigne Abibou dugal na 1 million 350 mille camion écran bi nga xamante ni moom la Touba Ca Kanam yor ñuy def collecte ñaar lañ ci am ci Touba benn bi dugal na 1 million benn bi dugal 1 million 544 mille su ko defee Baye Modou Mbaye dugal na 2 millions 750 mille soxna Maam Awa Touré dugal 1 million soxna Maam Fatim Mbaye mu Serigne Abibou dugal 3 millions 250 mille su ko defee dañuy dem Mbacke ci njiitul soxna Dior Gueye ak soxna Ñaaw Mbacke ñoom dugal nañ 635 mille plateforme Wave bu Touba Ca Kanam li nga xamante ni jot na koo dugal ci mois d'avril toll na ci 12 millions 174 mille 167 bu ko defee bu dee numéro 78 544 33 33 Wave bi dugal na 3 millions 100 mille plateforme bu Orange Money Touba Ca Kanam ci mois d'avril dugal na 1 million 249 mille 995 bu dee application bu Touba Ca Kanam li ciy jaar toll na ci 131 mille 926 dañuy dem Dakar ci njiitalul Baye Serigne Bousso ak Serigne Alaaji Ndaw ci mois d'avril dugal nañ 4 millions 152 mille Kayar ci njiitalul Soxna Aswaaj dugal nañ 300 mille Thiès ci njiitalul Serigne Mbaye Sall dugal nañ 1 million 600 mille département Dagana ci njiitalul Serigne Aliou Ñing dugal nañ 355 mille Diourbel ci njiitalul Soxna Ndey Ndiaye Manel ak Soxna Daba Mbacke dugal nañ 1 million 130 mille daayira Babul Ayaadi ba nekk Fuuta ca Agnam dugal nañ 75 mille Saint-Louis ci njiitalul Serigne Ridial Seck ak Soxna Rama Fall dugal nañ 340 mille Kaolack ci njiitul Serigne Moustapha Touré dugal nañ 1 million 500 mille Kébémer ci njiitul Serigne Góor Sylla dugal nañ 1 million 67 mille Kédougou ci njiitul Serigne Modou Lo dugal nañ 499 mille Joal ci njiitul Serigne Bassirou Thiaw dugal nañ 511 mille Louga ci njiitul Moustapha Bassirou Mbuub dugal nañ 2 millions 7 mille 700 Mbour ci njiitul Serigne Mor Sorang dugal nañ 1 million 842 mille 700 Tawa Ndiaye ci njiitul Soxna Ngoy Kébé dugal nañ 50 mille Fatick ci njiitul Soxna Fatou Fall Mbaye dugal nañ 25 mille Tambacounda ci njiitul Serigne Adama Niass dugal nañ 475 mille Bakkan Laman ci njiitul Soxna Ndiaba Ndiaye dugal nañ 50 mille Mudéeri ci njiitul Serigne Bassirou Ndiaye dugal nañ 50 mille Ndiawara ci njiitul Serigne Cheikh Anne dugal nañ 50 mille versement anonyme mooy yi nga xamante ni dañ koy dugal ci compte yi rek te duñu xam ñu ko dugal toll na ci 790 mille Daaru Salaam Diouf ci njiitul Serigne Youssou Thioune dugal nañ 780 mille Casamance ci njiitul Serigne Modou Khady Gueye dugal nañ 601 mille 800 tournée yi nga xamante ni commission massification dañ koy def ci njiitul Serigne Bara Mbacke ci mois d'avril bi demoon nañ Mboro ak Daaru Salaam Diouf collecté woon nañ fa lu toll ci 2 millions 465 mille Xombal ci njiitul Serigne Mbaye Faye dugal nañ 400 mille kon lii mooy li nga xamante ni moo dugg ci compte Touba Ca Kanam jóge ci biir réew mi maanaam ci zone nationale bi suñu ko boolee day toll ci 95 millions 256 mille 388 commission santé am na chèque bu ñu génne woon mu tolloon ci 15 millions 707 mille ñu delloosiwaat xaalis bi ci compte bi mu toll ci 15 millions 707 mille machine yi nga xamante ni mooy machine Touba Ca Kanam yi am na versement location bu ci dugg mu toll ci 225 mille dañuy dem bitim réew ci diaspora bi États-Unis moo ci jiitu ci njiitul Serigne Souhaïbou Seck dugal nañ 2 millions 727 mille Uruguay ci njiitul Serigne Ndongo Niang dugal nañ 117 mille 300 Argentine dugal nañ 500 mille suñu boolee li jógee ci continent bu Amérique day toll ci 3 millions 344 mille 300
ñu dem ci continent Europe coordination bu Italie dugal nañ 3 825 francs. bu ko defee Espagne coordination bi dugal nañ 128 570. coordination bu France dugal 275 500. suñu boolee li jóge ci continent bu Europe maanaam zone Europe bi day toll ci 4 230 195 francs. ñu dem ci zone bu Afrique continent Afrique Côte d'Ivoire moo ci jiitu ci njiitul Serigne Mor Fassa dugal nañ 471 975. Togo ci njiitul Serigne Assane Amar dugal nañ 119 000. Cap-Vert ci njiitul Serigne Abdoulahat Amar dugal nañ 220 000. Guinée-Bissau ci njiitul Serigne Modou Atta Seck dugal nañ 1 022 000. Mali ci njiitul Serigne Alioune Waaj dugal nañ 1 200 000. Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng dugal nañ 286 000. suñu boolee li jóge ci continent bu Afrique day toll ci 3 318 975. suñu boolee li jóge ci zone nationale bi maanaam biir réew mi li jóge ci yeneen continent yi bu Amérique bu Europe ak bu Afrique ak li jot a dellu si ci compte yi kon compte Touba Ca Kanam yi li ci dugg ci mois d' avril day toll ci 122 081 858 122 081 858 moo dugg ci compte Touba Ca Kanam ci mois d' avril. su ko defee li nga xamante ni moo génn ci compte yi ci mois d' avril maanaam jëm ci liggéey yi dañ koy tàmbalee ci barabu fajukaay bi nga xamante ni Touba Ca Kanam mi ngi koy def ca Touba Aliya liñ ci jot a génn toll na ci 2 644 250. bu ko defee siège bu Touba Ca Kanam maanaam makkaat mi nga xamante ni fa la Touba Ca Kanam war a dem te ñu koy liggéey liñ ci jot a def ci mois d' avril bi toll na ci 18 582 000. bu dee kër kàbbu terrain ba fa Touba Ca Kanam am muy terrain bu xaw a mag liggéey yi ñu fa doon def génn nañ ci 750 000. barabu fajukaay bi nga xamante ni moo nekk Touba Sam liñ ci génne toll na ci 2 533 200. caisse d'urgence yi nga xamante ni dañ koy génn maanaam liggéey yi jëm ci chantier yi te léeg-léeg am yuy yàkkamti du mën a topp procédure finance bi ñu génneel ko benn caisse boo xamante ni commission des finances moo koy saytu. génn nañ ci ñaari yoon 5 millions ci mois d' avril bi mu toll ci 10 millions. poste de santé mooy barabu fajukaay bi nga xamante ni Touba Ca Kanam ma ngi koy def ca Madiana liñ ci génne toll na ci 2 796 000. base 3S bi nga xamante ni machine pavage bu Touba Ca Kanam bi fa la nekk ak yeneen bagages yi liñ ci jot a génne ci mois d' avril bi liñ liggéey yi ñu fa doon def toll na ci 1 250 000. commission bi nga xamante ni mooy commission environnement nga xam ne ñoo yore wàllum garab yeeg yu ni mel ak lu jëm ci assainissement bi curage yi nga xamante ni ñi ngi ko doon def di waajal nawet bi ak yeneen liggéey yi génne nañ ci mois d' avril ci lu toll ci 1 988 640. commission scientifique et culturelle nga xam ne ñoo yore wàllum daara yi nga xamante ni Touba Ca Kanam ñu ngi koy taxaw moo xam daara tànneef yi ñuy tabax ak réfection yi ñuy defal yenn sëriñ daara yi liñ ci génn ci mois d' avril toll na ci 11 341 000. commission logistique nga xam ne moo yore wàllu oto yi Touba Ca Kanam yi ak carburant beeg yu ni mel liñ ci génne ci mois d' avril toll na ci 7 731 735. ci yoonu Daaru Rahmaan bi Touba Ca Kanam am na fa tool bu muy tàmbalee liggéey ba nekk ci traitement waag yooyu ak tabax yañ fa doon def ci mois d' avril bi génne nañ ci 8 10 325. commission massification génn yi nga xamante ne ñi ngi koy def di massifier ci mois d' avril bi génn yi ñu ci doon def frais yi ñu doon def toll na ci 684 000. commission bii di social ñëpp xam nañ ne social ab jaayante la ci biir jaayante wu Touba Ca Kanam bi waaye Touba Ca Kanam da ciy jàpp ci di jàppale commission bi pour yi ñuy yittewoo nga xam ne mel na ne xaw naa bari ba jéggi dayo ci mois d' avril bi ak waajtaayu Korité gi Touba Ca Kanam génne woon na ci 9 500 jox leen ko. li nga xamante ni mooy charge fixe yu Touba Ca Kanam ak lu jëm ci salaire yi liñ ci génne ci mois d' avril toll na ci 15 680 000 15 680 000. corps de contrôle yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba Ca Kanam mission yi ñuy def am na frais yu ñu ci génne woon ci mois d' avril mu toll ci 455 000. commission bi nga xamante ni mooy commission éclairage public ñëpp xam nañ ne Touba Ca Kanam at mu jot day indi ay lamp ci dëkk bi at mi indi nañ 5000 lamp
ba commencé nañ koo monter yenn frais yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy def ak frais de dédouanement bi nga xamante ni defoon nañ ko bi ñuy génne conteneur yi toll na ci 4 979 987. commission administrative nga xam ne moo yore yenn bagages yi nga xamante ni Touba Ca Kanam da koy soxlawoo ci administration bi liñ ci génne ci mois d'avril bi toll na ci 180 000. frais bancaires yi nga xamante ni yenn banques yi ñu ngi koy dagg ci compte yi diñ ci dagg ci mois d'avril toll na ci 52 967. kon loolu mooy li nga xamante ni moo génn ci kees Touba Ca Kanam ci mois d'avril toll ci 107 138 075. kon bu ñu jëlee li nga xamante ni moo nekkoon ci compte Touba Ca Kanam ci fin mois de mars tolloon ci 369 153 252. suñu ci boolee li nga xamante ni moo dugg ci compte yi ci mois d'avril bi toll ci 122 081 858 day nekk 491 231 110 francs. su ko defee ñu génn ci li nga xamante ni mooy dépenses yi décaissement yi ñuy def yu jëm ci liggéey yi toll ci 107 138 075. kon li ñuy jàpp ci fin mois d'avril li nekk ci compte Touba Ca Kanam mi ngi toll ci 384 097 035 francs. 384 097 035 francs loolu moo nekk ci compte Touba Ca Kanam buñ boolee compte yëpp ci fin mois d'avril. ñuy sant ak jaajëfal mbooleem collecteur ak collectrice su Touba Ca Kanam ak mbooleem taalibe yi nga xamante ni dugal nañ seen ñaq ci Touba Ca Kanam waaye di jaajëfal commission finance bi nga xamante ni ñoo yore saytu bi ak sous commission gestion des fonds bi nga xamante ni ci njiital Soxna Fatou Ndiaye ak waa comptabilité bi yëpp jërë ngeen jëf. ak sama application Wave mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba Ca Kanam nii laa koy defee damay ubbi sama application Wave dem ci menu paiement cliquer ci logo Touba Ca Kanam mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba Ca Kanam mën naa ko ca jaarale valider ko mu dem ci compte Touba Ca Kanam jërëjëf Serigne Touba.